seen jataayu xam-xam ci TS TV samedi bu jot lay doon ngeen ci ànd ak Serigne Mamour Mbacke xam sa diine ak Diawfal Fara ñu koy tuxalee ci Diawfal Fara di site internet bu jóg ngir liggéeyal Cheikhul Khadim. TS TV. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurril mayamin wa ala khayri khadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmiddin. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Cheikhul Khadim noo ngi leen di nuyu di leen ziar den ndokkeel desi kon ci seen jotaay bii di majalis ci bind yi nga xam ne defe naa bi weesu jota nañu tàmbali téere bi te suuti si xaar suñ bind mu njëkk kon dañuy wéy rek sof ca fa ñu tolloon. sëñ bi wéy wax ne sammaytuhu tazawuda sigaari ila jinaanillahi dhil anhaari. sammaytuhu tudde naa ko moom téere bii tazawuda sigaari yóbbalum ndaw ñi ab yóbbal koy dama ko tax a jóg yóbbuloo kon jëm fan ila jinaanillahi ndax xaw dañuy dem mu doon suñu njëbal bu ñu yóbbuloo ilaa jinaan la ci jëm ci àjjana yàlla ja sil anhar ja di borom dex ya. àjjana dafa am ay dex yu daw ci ronam tajri min tahtiha al-anhar xaalidina fiha ni ko suñu doom waxee jana tajri min tahtiha al-anhar àjjana dafa am ay dex yu daw ci ronam mooy nag ma tudde ko yóbbalum ndaw ñi ñu di ko yóbbuloo ci àjjana ja nga xam ne àjjana yàlla ja mooy borom dex ya. wallahi rabbi as'alul qabula wal amna was-safaa wat tabjila. wa as'alu maa ngi ñaan allah yàlla rabbi may sama borom wa as'alu maa ngi ñaan allah yàlla rabbi mi sama borom al qabula nangu ga man ko ñaan mu nangul ma ko wal amna ak kóolu tege was-safaa ak cell tega wa tabjila ak màggal ga. maa ngi ñaan yàlla mu nangul ma ko te defal ma ci wóolu muy sécurité defal ma ci sell ak màggal yàlla na ko yàlla sellal te màggalal ma ko. wa kawna hada nadmi qaidan ila sabilihi al aqwami kulla man tala. di ñaan it maa ngi ñaan kawna hada nazmi nekk gi wi lay way qaidan di aji wombate ila sabilihi jëm ci yoonam mooy al aqwami ba gën a jub. kan lay wombat kulla man képp xam tala jàng na ko xëy na daji wombat kulla man képp xam tala jàng ni ila sabili jëm ci yoon bu la neexee wax ko noonu. maa ngi ñaan kaw na hada nas mi nekk wi la way qaidan di aji wombat kulla man képp ko xam tala jàng na ko ila sabili jëm ci yoonam al aqwami ba gën a jub. maa ngi ñaan yàlla way wi nekk luy wombat képp ko jàng di ko teg ci kaw siraatal mustaqim yoon wi nga xam moo gën a jub. maa ngi ñaan ba tey kaw na ko ak nekkam moom way wi sahaadata sibyaani di texeg ndaw ñi washi bi ak borom bi jaaw yi wa shubbaani ak waxambaani yi wa niswaani ak jigéen ñi. wa kawnahu saadata sibyaani wa shibi wa shubbaani wa niswaani. kon maa ngi ñaan sama borom way wi nekk ak texe ci ndaw ñi buñ ko jàngee jëfe ko mu jël leen ak texe waaye nekk itam bañ yem ci waaye ba ci borom bi jaaw yi sax di mag ña sax mu doon ak texe ci ñoom waaye waxambaane itam mu doon ak texe ci ñoom waaye jigéen ñi mu doon texe ci ñoom. kon mooy ñëpp rek ndax kenn génn ci ñooñu kenn nit génn ci ñetti xeet yooyu borom bi jaaw mbaa ngay waxambaane mbaa ngay góor mbaa ngay jigéen rek. hada awaanu linsiraafi lil maram
wa wajhu rabbi garadi bilam siron nee na xaasa fii nag fii ma toll ni ci tëri bi awaanu leen saraaf mooy njalbeenu gu wëlbatiku gi wala njalbeenu soppiku gi soo neexee lii maram jëm ci càkkute la mooy fii nag lay wëlbatikoon jëm ci li ma tax a jóg kon lépp doon nuyoo ak leeral ak ñaan waaye ne fii lay wëlbatikoon jëm ci li ma tax a jóg li ma tax a jóg wàccu rab bi jëmi sama borom na xaar di ma seen xëyam teef mooy li ma bëgg a jëm lépp nag jëm yàlla dong la nag bilan salaam ci lu benn dong kon lii sama xëyam teef mooy jëm yàlla ci lu am fu mu yem muxaddamatun lii lu ñu jiital la wala nga ne muxaddimatun lii aji jiitu la noo ko firi boo ne muxaddimatun mooy aji jiitu boo ne muxaddamatun mooy lu ñu jiital ismu faa'il ismu maf'ul yaa ayyuha sabyaanu laa tashtagilu anil huda wa bil ulumi ishtagilu yaa ayyuha sabyaanu yéen ndaw ñi rikk waay laa tashtagilu bu leen di soxlawoo anil huda walif njub ga washtagilu na ngeen di soxlawoo bil ulumi ca xam-xam ya yéen ndaw ñi seen yitte jëpp seen soxla sépp na doon xam-xam ak njub waaye bu leen soxla lu ko mooy bu leen ko soxla bu leen ko wut bu leen ci jëm fashtagilu bil hifdi wat tilaawa wajtanibu majalis ash-shaqaawa fashtagilu soxla woo leen bil hifdi ci wattu alquran na ngeen soxla woo mokkal alquran wat tilaawa ak jàng xam-xam jàng alquran ak jàng xam-xam na ngeen soxla mokkal ak jàng xam-xam wajtanibu ta ngeen teet mooy moytandiku majalis ash-shaqaawa jotaay yu texee di ya jotaay ya nga xam ne yu texee di la dama la jotaayu làmb ja jotaayu baar ba jotaayu sabar gaag fépp foo xam daal wala jotaayu dem ye wala fu ñu foye fu ñu caaxaane loolu jotaay bu texee di la mboolem jotaay yi nga xam ne yu texee di lañ nag na ngeen leen teet walaazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida walaazimu na ngeen di taqook man képp koo xam ne la yazaal du dañ abida di aj jaam li rabbi ñeel boromam wa qaida tey aji womate ila hudahu jëmi ci ak njubam taqoo dafa am solo taqoo ku baax dana tax a baax moo tax mu ne kon bool na ngeen di taqoo képp koo xam ne dafa saxoo jaamu yàlla bu ko defee kooka di leen womman nag jëmi leen ci ak njub kon soo bëggee yaru da ngay dem ci ku jub ku xam tegu ci yoon woo mën a yare mu nga taqoo moom mu di la wommat jëmi leen ci ak njub fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda istiraaxa waqtal kibari fa kullu man képp kook wala képp koo xam ne baadara gaawe na waqta sigari waxtu ndaw ga ilal huda jëm ci njub ga istiraaxa mu noppalu waqtal kibari ci waxtu mag wa képp woon ci koo xam ne ci ndawam la teela jóg jëm ci yoonu njub jëm ci jéem a baax su màggee daan noppal ndax na fekk mu tàmm ko ci dem ba doon ma door jëm ci njub na day metti ci moom day metti la ko mooy da koo tàmbut waaye bu dee fekkee ca ndaw nga ci teelu njëm na fekk nga tàmm ko moo tax boo doonee ma da ngay noppal ndax fekk nga tàmm ko noppi dootoo ko yëg wa man tadaaraka allati xat faata min allaxa wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ilal ilaahi faaza bil kamaali wa man képp ko xam ne tadaaraka dabaatal na allati la nga xam ne xat faata faatoon na ko min allaxa ci ay neen wa xammarata mu dundal al awqaata waxtu ya ci lan bi tawbati ci ak tuub wala ci tuub ga an nasuuxi ga da aji sell wal iqbaali ak dëgmal ga jublu ga ilal ilaahi jëm ca buur ba faasa mu texe bil kamaal ci mat ga wala faasa mu tuufu bil kamaal ci mat ga doon neex firee ko koo xam nag ak ndawam yàlla da ko nattoon ba tax teeltoon jëm ci lu baax
mu dem ba doon mag fexee dabaatal la ko faatoon nag la ko faatoon cay neen lépp mu tuubal ko yàlla tuub gu sell waaye dëgmal yàlla la ko faatoon ci julli mu fay ko la ko faatoon ci koor mu fay ko dundal waxtu yi ci jaamu yàlla ak dëgmal borom te bañ a dëpp ne kon faaw su dana texe moo su doon ko jéggal dana mel na itam léegi nit la ko mat ku làmboo ak mat haakum nasihati lakum fatarbahu dunya wa ukhra ma xawmin aflahu dunya wa ukhra ma xawmin aflahu Sëñ Tuubaa daa wax ne haakum jàpp leen nasihati sama lay biire lakum ñeel leen fatarbahu kon de da ngeen tonowu mooy bénéfice u dunya àdduna ukhra ak alaxira maa xam ne ànd ak nit yi gaa ya nga xam ne aflahu texe nañu te su ngeen jëlee sama labiré gi ma leen di labiré da ngeen bénéfice àdduna ak alaxira te ëllëg gaa ya texe ñoom ngeen di àndal bu ne ña taxe nga àndal mooy kon danga texe rek kon ëllëg ca way texe yi ngay bokk kon ak njaal benn la loolu ubbite la waaye fii ma jëm na lay door dugg nag ci jëm li muy jàngal muy téere bi muy bunt bu njëkk mooy baabun fi aqsaami diin muy baabun li bunt la buy biral fi aqsaami diin ci xaaji diine yi kon diin dafa am ay xaaj ñetti xaaj la xaaj bu njëkk yi moom la ñu tuddee liimaan ñaare bi lislaam ñetteel bi lixsaan wala nga ne tawxiid ak fiq ak tasawuf moo ci wax baax na fasu bu njëkk bi wenn bayt rekk la aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ihsaanu mooy li ma waxoon léegi rek mu leen ti bay woo mooy diina ñetti xaaj rek la am neen aqsaam diin rabbina xaaji diinay sunu borom al imaanu mooy gëm wa ba'dahu gannaawam al islaamu islaam wal ihsaan ak lihsaan yooyu nag bu ci nekk buñ caagee dañ ko leeral nee na xaaji diine suñu borom ñett yooyu la muy liimaan lislaam lihsaan liimaan mooy bi njëkkoon ci lay njëkk a tàbbi nag indi buntu leen mooy baabun fil imaani baabun li buntu bële bëri fii imaan ci liimaan liimaan mooy gëm yàlla kon buntu bi lépp liimaan moom la lay jàngal imaanukum yaa ayyuha sigaaru biman lahu sigaaru wal kibaaru an tu'minu billahi wal malaa'ika wa kutbi haadi saalikin wa saalika imaanukum gëm seen yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi bi man ca ka nga xam ne loxo ñeel na ko as sigaaru ndaw ñi wal kibaaru ak mag ñi an tu'minu mooy ngeen gëm billaahi ci yàlla wal malaayika ak malaayika ya wa kutbi haadi saalikin ak téere aju jubal aju soobu ju góor wa saalika ak aju soobu ju jigéen yéen ndaw ñi seenu gëm ni ngeen di gëm seenu gëm waaye ci ki nga xam ne moom ndaw ñeeg mag ñi te mooy yàlla iman boobu nag mooy ngeen gëm yàlla ci boppam gëm ne yàlla ko am la dana ñëw ci bu ci ndax da bay di daa mel da cee tudd rek bunt yi téere bi teqali ko al imaanu billaahi mooy bunt fas bu njëkk bi dana ci ñëw wal malaayika ak malaayika ngeen gëm ni malaayika yi tam am na buntu boppam ak téere aju jubal aju soobu mooy téere yi wàcc ci asamaan jëm ci ñëpp nga xam dafay jubal képp ku soobu ci yoon wi ci lislaam tey góor di jubal képp ku soobu ci lislaam tey jigéen muy téere yi am na buntu boppam wa yawmihil aaxiri war ruslil kiram wal xadri alladi yajuudu bil maram wa yawmi ak bisam ba al aaxiri ba di aji mujj war rusli ak yonent ya alkiram ya dafay tedd wal xadri ak dogal ba alisi ba nga xam ne yajuudu dana amee bil maram ci càkkutéef la wa yawmil aaxiri mooy bis mujj ba mooy bis penc am na buntu boppam bu koy leeral nan lañ koy gëmee yonent yi am na buntu boppam yonent yi tedd yi am na seen buntu wal xadri ak dogal ba dogal mooy buntu bi mujj ci buntu limaan kon dafa mel ni ñetti baytu da cee lim rek ponki gëm
ponk bu nekk nag am na buntu boppam bi njëkk mooy gëm yàlla ci suñu émission bi ñëwaat incha allah ci lu ñu tàmbalee ci gëm yàlla googu kon ñu teg foofu suñu baaraam ba desuwaat incha allah soobu ci la ca sës yaan suñu moom defal dégg ak topp defal ndimbal tawfiq barke Seexul Xadiim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu alayhi ridwaanu muniiri jawfi faslun fi tahaara